abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi genn julli la goo xam ne dafa am ñaan gu muy àndal. genn julli la goo xam ne dañ koy julli buñ ko jullee ba noppi am na ñaan guñ ciy teg ñaan guñ ciy toftal li ko tax a jóg nag mooy day musal nit ki ci mbugalu bàmmeel ak lëndamaay ba di ko musal ci njàqare ak tiis ak tartar yi xew ëllëg yowmal qiyaam. waaye mbokk yi na woon fa woon dañ koy jéem a liir ci arab soog a ñëw ci jéem koo tekki mu ne solaatun wa du'a lin najaati min adaabi alqabri wa zulmatihi wa ahwaali yowmi alqiyaama. an anas ibni malikin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla laylatal jumu'ati rak'atayn yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitaabi marra wa suurata zalzalati 15 marra fa idha faragha min salaatihi yaqul ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram 100 marra amanahu llahu min cadaabi alqabri wa zulmatihi wa diiqatihi wa min ahwaali yawmi alqiyaama wa yaquumu min maqaamihi laa jaa'ican wala dam'aana wa yuksaa xullatan min nuur wala yaxruju min addunya xataa yara maqcadahu fi ljanna. mbokk yi lii day julli la goo xam ne dafa am ñaan guñ ciy toftal li ko tax a jóg mooy day musal nit ki ci mbugalu bàmmeel ak lëndamaay ba ak tartar ak njàqare ak tiis yi am yowmal qiyaam yàlla nañ ci yàlla musal. dañu jële ci anas doomu malik yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne danga bàyyi ba guddik àjjuma nag mbokk yi mooy bu ñu yendoo bésu alxamis ba bëccëgu alxamis jeex jant bi soo guddi googu di dugg alxamis moomu ko waaye àjjumaa ko moom kon guddi googu ci la ñuy amale li may bëgg a wax. li may bëgg a wax mooy lan mooy dangay julli ñaari rakka 2 rakka bu ci nekk yaa ngi ciy jàng fatiha benn yoon. fatiha mooy saar wi commencé bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin jeexe wala dallin fatihatul kitaab ngay jàng benn yoon. boo noppee nga daal di ciy teg suuratu zalzala wala suuratu zilzal muy ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha yawmaidin tuhaddithu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yawmaidin yasduru nnaasu ashtatan li yaraw acmaalahum faman yacmal mithqaala darratin xayran yarah wa man yacmal mithqaala darratin charran yarah. bu ma juumut lu ma ci juum rek ngeen jubbanti ko ndax alquran juum ci dafa yomb. saar woowu da koy jàng 15 fois muy fukki yoon ak juróom kon daal ñaar rakk la benn rakk bu ci nekk dañ ciy jàng fatiha benn yoon. fatiha moom benn yoon rek nga koy jàng daal di ciy teg suuratu zalzala muy saaru ida zulzilati ba mu jeex fukki yoon ak juróom 15 fois. bu ñaar rakk yi matee nga sëlmal boo sëlmalee nga daal di wax lii may bëgg a wax muy yaa hayyu yaa qayyuumu yaa dhal jalaali wal ikraam. yaa hayyu yaa qayyuumu yaa dhal jalaali wal ikraam. ñaata yoon nga koy wax? téeméeri yoon 100 fois. yaa hayyu yaa qayyuumu yaa dhal jalaali wal ikraam téeméeri yoon 100 fois. waaw ku def lii lan la ciy jëlee nag? lim ciy jële mooy yàlla dina ko musal ci mbugalu bàmmeel
ak lëndamaayu bàmmeel ak xataay ba xam nga dañ naan bàmmeel bu la tàncee wala bu tàncee waa jooju waaw wala ay bàmmeel ni mu lëndame ak ni mu xate ku julli gii ak ñaan gii ci guddik àjjuma yàlla dina la musal ci mbugalu bàmmeel ak lëndamaay ba ak xataay ba ñu ne xanaa foofu la yam ñu ne déedéet bu ñu dekkee ba wuy ji yàlla dina la musal ci njàqare ak tiis ak tartar ak mettit yi xew yowmal qiyaam doo ci yëg dara doo ci dund dara ñu ne xanaa foofu la yam mu ne déedéet booy dekk ci sa bàmmeel doo xiif doo mar ñu ne xanaa foofu la yam mu ne déedéet yàlla dina la sañseel yére yoo xam ne yére leer lay doon yére yu rafet te bala ngaa génn àdduna yàlla dina la wan sa kër aljanna waaw bala ngaa génn àdduna yàlla dina la wan sa kër aljanna mbokk yi naa taxaw fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam